bu leen fàtte ngeen abonné seen YouTube Touba Xam-Xam TV jërë ngeen jëf. alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man walah wa radiyallahu an abdihi wa xadimihi alcheikh Ahmadou Bamba al Mbakki wa habliya tawila wa tafsira waliya yassananhuma taysira. seen mbokk Moustapha Mbacke al Istiqama nekk ustaazu tafsir ci école Al Azhar Serigne Mourtada Touba Ndam Daarul Alimil Xabir. ñu dellu seeti ak yéen ci jataay tafsir alquran yu ñuy amal tey ñu ñëw ci suratul masad ginnaaw bi nga xamee ne suratul fatiha jàlloon na. ñu ñaan suñu borom mu déggloo ñu alquran te dimbale ñu ci jëfe ko te nangu ñu jëf ji te fulal ñu ko. suratul masad nekk saar woo xam ne màkk la wàcc, bokk na ci saar yi nga xamee ne borom xam-xam yépp d'accord nañ ne màkk la wàcc. mu nekk saar woo xam ne li ko tax a jóg mooy saar yi dafa ñëw di leeral benn waay bu ñuy wax Abu Lahab nekkoon koo xam ne dafa noonu woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu gu metti gu tar moo ko soxnaam Ummu Jamil. ñoom ñaar ñooñu nag perte gu metti gi nga xam ne perte nañ ko ndax ñoom dañoo bañoon yonent bi bañ gu metti ba pare weddi lislaam weddi gu metti seen pertaange saar wi day ñëw di leeral perte gu metti gi ñu perte. loolu mooy li tax a jóg saar wi. kon ñu xam ne saar wi mooy juróom-benneelu saar ci ni mu doon wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. juróom-benneelu saar yi wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy suratul masad. comme niñ ko baaxoo defee suñ jotaay tafsir bu nekk dañuy leeral téeri tafsir alquran yi nga xamee ne ci la ñuy sukkandiku ci la ñuy dellu. su dee jotaayu tay bi ñu ngi dellu ci tafsirul qurtubi. kon suratul masad mi ngi tàmbalee fii ci waxi suñu borom tabbat yada abi lahabi wa tab. soo demee ci saxiihul Buxaari ak saxiihul Muslim jël nañ ci Seydina Abdullah ibn Abbas dafa wax ne bi nga xamee suñu borom wàcce na ci alquran waxam jooju di wa anzir ashirataka al aqrabin ci suratu shu'ara. suñu borom di digal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko na nga waar sa mbokk yi da gën a jege. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko yàlla waxee loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa génn ñëw ba ci doj woo ñuy wax Safa, montagne bi ñuy wax Safa. fa la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxaw daa di wax ca kaw, daa di wax ak waa Makka. wax ak waa Makka woote ca kaw a kaw. bi mu wootee nag ñoom ñëpp dañoo daal di wax ni kan mooy woote, kan moo nekk di ci biti di woote. ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa nekk ci biti dem ca kaw montagne ba taxaw naan yaa bani fulaan yaa bani fulaan yaa bani fulaan, di wax di yaa bani abdi manaaf yaa bani abdil muttalib, di wax daal comme tey suñ ko doon wax ci wolof daal ci misaal mu naan yéen njóobeen yi, yéen mbàkkeen yi, yéen ngayeen yi, yéen njaayeen yi, yu demee noonu daal ci misaal daal suñ ko doon misaal ci wolof. waaye daal mi ngi doon woot ay mbokkam yi ko gënoon jege daal di leen wax aci ñëw leen génn leen, ñëw leen ma wax leen. bi mu wootee mburéy boobu nag ñoom waa Makka dañu daal di génn seeni kër, ñoom ñëpp daal di ñëw daje jàkkaarloog moom nag, ñëw taxaw di ko déglu, di seet lan la leen di wax, di xaar lu mu leen di wax. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam daal leen wax ne leen ndax su ma leen waxoon ne leen am na ay fas yu war a jóge ci ginnaaw montagne bii, am na mbooloo daal mu fa war a jóge yor seeni fas war a ñëw attaqué leen dal seen kaw yéen waa Makka, su ma leen waxoon loolu yi ndax di ngeen ma gëm? ñu ne ko waaw maa jarrabna alayka kadiban, mosuñoo xam ci yow fen, mosuñoo xam ci yow wax lu dëgg. te dëgg la, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam bañoon nañ ba tuddee ko as-sadiqul amin, ku dëggu ki, ku wóor ki. nekk na ci ñoom seen biir lu mat 40 ans yoo xam ne musta wax lu amut. te loolu lu jafe-jafe la ci naar yi ñoom dañoo tàmm wax lu amut. léegi nag ku bokk ci ñoom nekk ci ñoom 40 at mosuñu ko dégg mu wax lu amut, ku mel noonu da ngay ràññee ko ci seen biir, da nga leen di jaaxal. moo tax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam da leen di jaaxaloon, mësta wax lu dëgg, dund na ci ñoom ba nekk am 40 ans. léegi nag bi mu demee nag ba am 40 at yàlla yónni ko mu wax leen yàlla ma yónni, ñu weddi ko,
kon boobaa kon ñoom weddiwaat nañ seen bopp, ndax ñoom waxoon nañu kii ku dëggu la, kii du wax lu amul mukk. kon weddi gi ñu ko weddi tey weddi nañ seen bopp, tey teguñu ko fenn fu dul ci seen bakkan rek. xam nañ ne lii mu leen woo arrangé wu leen, ndax ñoom l'islam ni mu lay tënkee tamit di digal ay digal di tere, ak ñu nekkoon ñu toppoon seen bakkan, lii arrangé wu leen, moo tax it ñu weddi ko. biñ ko tontoo loolu yi ne ko yow day wax dëgg yàlla mosu ñoo xam ci yow wax lu amut, kon loo ñu wax dinañ ko gëm. mu daal leen wax ne leen fa inni nadirun lakum bayna yaday adabin shadid, man xam leen ne maa ngi nii di leen waar nag, di leen xupp ci mbugal mu tar mu metti mu war a dal seen kaw su fekkee ne gëmoo leen woote bi ma leen woo, mooy woote bi ma leen woo ci lislaam ak ci wéetal suñu borom, bàyyi jaamu xërëm, gëm yàlla. su fekkee ne nanguwu leen a wuy si woote bii ma leen woo de, xam leen ne mbugal mu metti dina dal seen kaw. benn waaye nag bu ñuy wax Abu Lahab nekkoon bàyyu tëxu yonente bi. bàyyu tëx soo ko déggee mooy bàyyam mu ndaw la, moo bàyyi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñoo bokk benn bàyyi, kon bàyyam mu ndaw la. Abu Lahab moom moo daal di saaga yonente bi, daal di koy wax ne ko tabban lak ama jamaatana illa li hada, tuskare ñeel na la, xanaa du lii rek moo tax nga dajale ñu fii. bëgg ko wax daal ne ko wax yu ñàkk fayda yi moo tax nga dajale ñu fii, nga xam ne dafa weddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, pare saboote ko, soofantal ko, loolu la wax. xew-xew boobu yi nag moo waraloon suñu borom wàcce aaya ji, wàcce saar wii di sóoratul masad, te mooy tabbat yada abi lahab. nga xam ne Abu Lahab bi muy wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam kaddu yu ñagas yooyu, dafa tàccu ñaari loxo yi la tàccu ne ko taj tabban lak. baat bi mu wax yonente bi nag bi suñu borom wàccee alquran, baat boobu la ko delloowaat, daal di wax ne tabbat yada abi lahab. yaari loxoom yooyu mu tàccoon di ci wax, daal di wax yonente bi sallallahu alayhi wasallam baat boobu, tuskare ñeel na la, yaari loxoom yooyu day tuskare ñeel na leen, wa tabb tuskare ñeel na ko moom it Abu Lahab. yaari loxoom yooyu alku nañ, Abu Lahab tamit alku na. kon ñu xam ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy ki gën a foor, képp ku yàlla bind moo la gën a foor. jëmmale joo xam ne suñu borom yàlla moo ko bëgg, yàlla moo koy défendre. ndax Abu Lahab bi mu waxee yonente bi sallallahu alayhi wasallam baatam yu ñagas yooyu, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ca jikkoom ya tontu ko, daan nañ ko wax waxi ñaaw, daan nañ ko wax waxi ñagas, lu ñaaw lu daan nañ ko wax, waaye ay tegginam akub yaram ak mbaaxam daw leen tontu. waaye nag yàlla suñu borom mooy avocat am, yàlla moo koy tontul. moo tax suñu borom bi mu wàccee alquran, baat bi Abu Lahab jëfandikoo woon la yàlla jëfandikoo waat, daal di koy delloo wax jooju. mu nekk lu doy waar, luy wane ne Abu Lahab moom yi alku na ba faw. te suñ gënee xóotal ci saar yi di ngeen gën a xam ak alkandeem, li yàlla tu ko suñu borom di tëkkoo ci alquran. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy ki nga xamee ne kenn sañu koo wax ju ñaaw, kenn sañu koo dépassé ci l'islam. sax l'islam li ñuy atte ci fuqaha yi, maanaam atte l'islam li ñuy atte mooy képp koo xamee ne da ngaa saaga Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wala da nga ko wax ju ñaaw, kooku li l'islam atte mooy dañ lay rey, te kenn du la tuubloo. xam nañ ni julli li muy foor ku bàyyi julli, comme ni ko Sëñ Tuubaa jàngale woon, mooy ne li l'islam atte mooy dañ lay tuubloo 3 fan. soo nanguwuta tuub ñi rey la. waaye Seydina Muhammad nag képp koo xamee ne saaga nga ko wala wax nga ko wax ci ñaaw, kenn du la tuubloo sax, tuubloo la 3 fan duñ ci fekk, dañ lay rey ci saasi. loolu mooy atteb l'islam. kon loolu lépp di gën a wane Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam fooraay gum foor ak ni ko yàlla fonke. koo xamee ne moom rek moom la yàlla masa woo juróom-ñaareel asamaan, teraanga jooju moom moo ko masa am. yàlla day yónnee ci yeneen yonente yëfi jiitu woon, waaye moom ba mu koy jox julli yónneewut ci moom, waaye da ko woolu ba mu ñëw. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy ki nga xam ne yàlla day julli ci moom, suñu borom day julli ci moom ba pare daal di wax ne malaaka yi dañuy julli ci moom. kon nag yéen ñi gëm yàlla de leen julli ci moom. kon yàlla julli gi muy julli ci moom mooy da koy gën di dolli ay teraanga ki xéewal
malaaka yi di ko ñaanal loolu suñu borom digal jullit ñi tamit ñu di ko ñaanal loolu di ñaanal Seydina Muhammad suñu borom di ko gën a dolli ak teral. kon suñu borom wax na ci alquran inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim kon loolu lépp di gën a wane fonkel goo xam ne suñu borom fonk na ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. kon jëmm ju màgg ji di yonente bi sallallahu alayhi wa sallam képp ku taxaw naan ko tabban lak kooku kon sa texee di day daal di leer ku wax loolu te tuboo ko sa texee di day daal di leer. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xamee ne moo gën a ragal ñëpp yàlla, mooy ki nga xamee ne moo gën mindeef yëpp, mooy ki gën a baax ñëpp, mooy ki gën a sell ñëpp, mindeef yëpp moo ci gën a mat. kii nii ku taxaw di ko wax baat yi sag texee di day daal di leer. mooy jëmm ju tedd, jëmm ju baax ju sell ji nga xam ne suñu borom waat na ci ak dundam, yàlla waat na ci dund ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. kon yàlla di wane importance su dund ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di wax ne la amruk innahum la fi sakratihim yamahun. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xamee ne ñëpp jullit ñëpp kenn ku nekk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis ne kenn ku nekk maa la war a gënal sa ndey, gënal la sa baay, gënal la sa bopp, gënal la nit ñëpp. képp koo xam ne nag sa bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yeggul foofu, maanaam yonente bi ni nga ko bëggee yeggul ci mu gënal la ñëpp, képp ku def lii rek xamal ne sa ngëm des na. ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, waxoon na ko Seydina Omar ibn al-Khattab, yonente bi wax na ko ne ko balaa kenn di ngëmam di mat, maanaam Omar dafa waxoon yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko man de yaa ma gënal ñëpp ba mu des sama bopp nag moom ma la gënal. yonente bi ne ko nag Omar kon des na, balaa kenn ak ngëmam yàlla di mat dama lay gënal ñëpp. ci la Omar nag daal di doog a jaayante ne ko nag kon nag yaa ma gënal ñëpp. kon mooy jëmm ji nga xamee ne képp ku mu gënalul ñëpp rek sa ngëm des na. képp ku bëgg yàlla mënoo bëgg suñu borom te bëggoo ko. bëgg ko day farata ju wér a wér ci bépp jullit sallallahu alayhi wa sallam. mooy jëmm ju sell ju baax ji nga xamee ne moom mooy njëkk tàbbi àjjana. wax na ko ci xadis boo xam ne awwalu man tanshaqu anhu al ard, mooy jëmm ji nga xamee ne moom mooy suñuy dekk yowmal xiyam, jëmm ji nga xam ne suuf ci bàmmeel mooy njëkk xar mu génn, moom mooy njëkk génn. mooy imam ba tamit yowmal xiyam, moom mooy njiitu jullit ñi sallallahu alayhi wa sallam. moom mooy yor ash-shafaatul kubra, moom mooy ramm gu mag gi moo ko yor, mooy ramm jaam ñi. suñ demee ba taxawaay ba metti nit ñi bëgg suñu borom atte leen, am na ñoo xam ne sax dañuy mbébét ne yàlla atte rek ñoom fu ñu dem baax na, donte dañuy atte ñi dem sawar sax. am na ñoo xam ne loolu la ñuy wax baax na, ndax taxawaay bi yowmal qiyaam day metti, jant bi jege bopp yi, nit ñi ñii di lapp ci seen ñaq. bu boobaa nag yonente yëpp dañuy joxe ngànt, ñoom ñëpp dañuy wax nafsi sama bopp. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xamee ne yàlla may na ko moom mooy def ash-shafaatul kubra, mooy ramm gu mag gi, mooy ñaan yàlla suñu borom atte jaam ñi. loolu lépp kon di wane ak foraayam, suñu borom nangul ko yàlla atte jaam ñi, ñay dem ajana ñay dem fa ca des dem fa, yàlla nañ ci yàlla musal. moom mooy ki nga xamee ne moom mooy njëkk tabbi ajana. bu ñuy dugg ajana, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam moom mooy ñëw fëgg buntu ajana. malaaka mi ñuy wax Ridwaan te mooy ki yor caabi ajana day wax laaj ki fëgg kan la. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ne ko man la Muhammad. mu ne ko yow de lañ ma digal ne bala maa ubbil kenn naa la ubbil ba pare, yow yaay njëkk a dugg ajana. allahu akbar. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam lépp luñ la wax ci ak fooraayam ak màggaayam ak teddaayam ak ni ko yàlla bëgg, ni ko yàlla fonki, lépp lu ñu ci wax rek des na. loolu nag la ñu suñu sëriñ sëñ Touba radiyallahu anhu, yàlla ko yàlla doon di ngërëm. sëñ Touba loolu la ñuy jàngal. sëñ Touba jaayante nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wax na ne sax yegg na ci bëgg ko ba wax ne mahabbati al muxtaara sayyidana xubbil maganiya wal ahlina wal walada. yegg naa ci bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mbëggeel goo xamee ne tax na mënatuma bëgg ak njaboot, mënatuma bëgg doom, mënatuma bëgg ay waa kër, mënatuma bëgg ay kër, mënatuma bëgg dara. bëgg gi ma bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam far na ci man, effacé na sama xol bëgg dara lu dul moom. am na faneen fu sëñ Tuubaa di waxee ne dami wa ahli
wa awlaadi fidaau lahu abdan xadiman lahu musaarali sanada. sama deret samay waa kër samay doom lépp jote naa ko. su fekkoon ne daal tey dañoo jàpp yonente bi sallallahu alayhi wasallam attan naa jël sama bakkan jël sama njaboot jël sama lépp joxe ko te ñu bàyyi yonente bi sallallahu alayhi wasallam. kon loolu sëñ bi di wane foofu mbëggeel gu rëy gi mu bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam di ñu ko jàngal tamit ñun ñëpp ñu war a maasi ànd ci bëgg googu yonente bi sallallahu alayhi wasallam gënuñu suñu lépp. sëñ Tuuba ak ni mu baaxee ak ni mu tedd ak fi ko yàlla teg ak ni mu kawee bëgg gi mu bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam yàgg na ci di wax ne xaddi wiqaayatun li rijlil mujtaba an shawkatin wa ma yudaahi aqraba. maanaam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam jaral na ma su fekkoon ne jiit da ko nar a fett fekkoon ne jiit da ko maanaam ak dëkk da ko war a jam da ko naranoo jam wala ak jiit nar koo fett Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam jaral na ma daal di teg sama ab lex jiit googu fett ma wala dégg ko nar a jam ma te bàyyi ko moom. kon kooku xam na Seydina Muhammad Sëñ Tuubaa xam na kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox na yonent bi sallallahu alayhi wasallam aqam bëgg na ko ba fa bëgg yam jàngal nañu loolu itam. kon ñun ñëpp ñu war a xam ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy gën ci li yàlla bind moo ñu war a gënal ñëpp. kon lii ñu wax nii lépp lu tuuti la lu ndaw a ndaw la ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam. kon daal ci tënk daal dañuy wax li imam Busayri waxoon rek fa mablagul ilmi fiihi annahu basharun wa annahu xayru xalqillahi kullihimi. dayoob xam-xam daal ci yonente bi liñ mën a xam ci moom dayoob xam-xam ci moom daal mooy ñu xam ne moom doomu aadama la waaye ñu xam ne moom moo gën ci li yàlla bind. waaye suñ bëggee nag nekk di détaillé ak màggaayam ak foraayam duñ fi mas a jóge. kon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu foor mii nag moom la Abu Lahab taxaw di ko fontoo di wax waxam jooju waaye gis ngeen li ko yàlla tontu bi nga xamee ne xew-xew boobu xew na ba Abu Lahab ñàkk kersa yonente bi sallallahu alayhi wasallam moom jabaram moom Abu Lahab moom jabaram jooju moom tamit dafa àndoon ak jëkkëram di noonoo yonent bi sallallahu alayhi wasallam. bi nga xamee ne xew-xew boobu am na ba yàlla wàcce alquran ji ba jabari Abu Lahab dégg loolu dégg na suñu borom wàcce na alquran di wax tabbat yadaa Abi Lahab te saar wi suñu borom wàccewu ko ci Abu Lahab kese waaye wàcce na ko tamit ci jabaram jooju yàlla wax suñ demee ba ci biir saar wi suñu borom day xamle ne Abu Lahab sawara da jëm jabaram ja itam sawara da jëm. kon bi saar wi wàccee ba jabar ji dégg ko nag dafa daal di ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam daal di jubal si direct ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam fekk Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam toog ci kaaba gi toog ak Seydina Abu Bakar. léegi jigéen googu di jabar Abu Lahab daal di yor aw xeer yor aw doj ci loxo bi doj woo xam ne li mu ci jublu woon mooy sànni ko ci kaw yonente bi sallallahu alayhi wasallam la ci jublu woon. waaye bi nga xamee ne ñëw nag ba taxaw fii yonente bi nekk ak Abu Bakar suñu borom gumbal na ay bëtam ba Abu Bakar kese la gis yàlla gumbal na ko ba gisul yonente bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam mi ngi toog nii jàkkaarloog moom waaye ndaw si gisu ko. ndaw si daal di wax Abu Bakar ne ko dégg naa ne sa waa ji mi ngi may ŋàññi ak di ma xas. kon alquran ji nga xam ne yàllaa ko wàcce gëmul ne alquran la waaye moom hija la ko jàppee. hija mooy aw xas arab yi dañ daan def loolu xas nit xas woo xamee ne day siiw ba ñëpp jot ci su ko defee mu nekk gàcce gu rëy ci moom loolu la ko jàppee woon naa ko dégg naa ne sa waa ji mi ngi may xas waaye day maa ngi waat ci yàlla ne su ma ko fekkoon fii dinaa ko dóor xeer wi dinaa ko dóor ci gémmiñ gi. daal di wax ne man di aw woykat laa daal di woy ay woyam ne mudammaman asayna wa amrahu abayna wa diinahu qalayna. daal di wax ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñu ngi koy tuddee Muhammad mooy ki ñu sant ku ñu sant ay jëfam sant léppam moom mu tuddee ko muzammam tuddee ko ku ñu ŋàññ ki nekkul ku ñu sant waaye ku ñu ŋàññ la. nee na muzammaman asayna muzammam moom bi dañ koo moy wa amrahu abayna mooy dañoo bañ ay mbiram wa diinahu qalayna dañoo bañ diineem ji. loolu la wax daal di ne wëriñ dem. Abu Bakar daal di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko
xanaa gisu la yonente bi Seydina Abubakar moo wax ak yonente bi ne ko xanaa ndaw si gisu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko gisuma. suñu borom ci boppam moo téye ay bëtam ba gisuma, yàllaa ko gumbal. kon loolu di wane tamit teral gu yàlla teral yonente bi ak ba tey kàttanu ko suñu borom mi nga xam ne tëlewul dara. Quraysh nag nekkoon tamit waa Makka nekkoon di tuddee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muzammam, baat boobu ndaw su tuddee ko nga xam ne Muhammad ji sax iñaane nañ ko wax léegi di ko tuddee muzammam, di ko ŋàññi. muzammam mooy ku ñu ŋàññi au lieu ñu wax Muhammad ñu wax muzammam. waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li mu daan wax ci loolu mooy ne xanaa yéemuwoo leen ci ni nga xamee ne yàlla suñu borom noonu la ma musalee ci seeni lor, seen xastaate yi ak seen waxi ñaaw yi ni ma yàlla musalee ci ñoom, ndax ñoom muzammam la ñuy xas di ko ŋàññi te man tudd ma muzammam Muhammad laa tudd. kon loolu ba tey di wane teraanga ji suñu borom teral yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba xas yañ ko doon xas wax yu ñaaw yi sax yàlla andi na waneen tur wax ne keneen ko la ñuy xas waaye xasuñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. kon li ci topp mooy waxi suñu borom ma agna anhu maaluhu wa ma kasab, bi mu waxee tabbat yadaa abi lahabi wa tab, li mu ci teg mooy ma agna anhu maaluhu wa ma kasab, mooy loolu li muy tekki mooy Abu Lahab moom yi alalam ak ay doomam mënuñoo dox digganteem ak mbugalum suñu borom. mbugalum yàlla mi nar a wàcce ci kawam dara mënu koo fanq. Seydina Abdullah ibn Abbas day wax ne bi nga xamee ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam def na wooteem boobu waar mbokkam yi ko gën a jege, Abu Lahab dafa wax ne sama doomi mbokk mi sama jarbaat bii te mooy Seydina Muhammad la bëgg a wax, nee na su fekkee ne li muy wax dëgg la, li muy wax naan yowmal qiyaam sawar ak yooyu dafa am, fekkee loolu dëgg la, man boobaa dina jot sama bopp. jot mooy lu mel ne dañ laa jàpp nga jot sa bopp nga fay ñu bàyyi la. nee na moom li muy fayee ñu bàyyi ko, li muy jote boppam mooy dina joxe alalam, dina joxe ay doomam. yowmal qiyaam daal alalam lay joxe ak ay doomam pour ñu bàyyi ko bañ ko mbugal, fekkee li yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax dëgg la. bi mu waxee loolu nag ci la suñu borom wàccee waxam ji ni ma aghna anhu maaluhu wa ma kasab, mooy ne Abu Lahab alalam ak lim fàggu te mooy ay doomam, wa ma kasab ji dañuy wax ne ay doom lay tekki, mooy alalam ak ay doomam mënta dox digganteem ak mbugalum yàlla, duñ ko jariñ dara. alal moom jooji ak doomam yooyu duñ ko jariñ dara. kon li ci tege mooy wax suñu borom sa yasla naaran zaata lahab, allahu akbar, yàlla ñu ci yàlla musal. mooy suñu borom lim tëg ko Abu Lahab moom yi mooy dafa wax ne Abu Lahab dina lakk ci sawara soo xamee ne borom yi tàkk-tàkk lay doon. mbokk yi wallahi war nañoo sant yàlla. koo xamee ne nekkoo place Abu Lahab mii, kenn ku nekk ci ñun mënoon naa nekk Abu Lahab moom yi. te Abu Lahab yàlla suñu borom pare na ci dossier classé la, yàlla classé na dossier am fële, mooy Abu Lahab moom kenn waxut ay waxam sawara la jëm. suñu borom ci xam-xamam, yàlla xam-xam bi mu xam te xam lépp ak yéem ak alquran, lii da koy waneeti. ndax Abu Lahab mënoon naa jékki-jékki ni man gëm naa lislaam, kon boobaa nit ñi dinañ sikk sàkk ci alquran, ndax alquran moo wax ne ku gëm, maanaam ñi gëm yàlla àjjana lañ jëm. su fekkoon ne Abu Lahab moom mi mën naa weddi alquran, su fekkoon ne alquran ji du dëgg, Abu Lahab mën naa jékki-jékki ne dugg na ci lislaam, te loolu amul mukk, mësta am. wala sax donte day naafeq sax daal di day wane ne jullit la te gëmu ko ci biiram sax, wax ko ci kaw nii rek, ba tey loolu amut. te loolu lépp mënoon naa am, boobaa nit ñi dinañ sikk sàkkal ci alquran, ndax alquran jullit ñi àjjana lañ jëm. te boobaa su fekkoon dafa wax loolu, dafa wax ne moom gëm na, te fekk alquran waxoon ne sawara la jëm, kon contradiction day am, problème day daal di am. waaye yéemeeg alquran ak liy wane ne alquran dëgg la, ak yàlla xam gi xamoon ne Abu Lahab du mas a dugg ci lislaam, suñu borom xibaaroon na lu ñëwagut, te mooy wane ne Abu Lahab mi ci ak kéefar lay dee. te noonu la amee itam moom ak jabaram joobu di Ummu Jamil, suñu borom wax ne ñoom ñaan ñëpp sawara lañ jëm. yàlla nañ ci yàlla bale musal. sawara soos yi nag te mooy naar bi suñu borom tudd fii, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis ne sawara dañ koo taal junni at mu daal di xonq cur, ñu dellu taalati ko junni at
mu weex tàll ñu yokkati taalati ko junniy at continue di ko taal ba matal junniy at mu daal di ñuul kukk lëndëm këriis daal di wax ne fa innaha sawdaa mudlima mooy sawara dafa ñuul kukk ba pare lëndëm. loolu nag xar baax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam feeñati foofu ak dëggim dëggu nekk jëmm joo xam ne lépp lu mu wax dëgg la, lépp lu mu wax wa ma yantiqu anil hawa, lépp lu mu wax yàlla ko wax loo. maanaam loolu di feeñati foofu ndax science xam-xam scientifique yi dem nañ ba wane ne sawara couleur bi ci bopp mooy définir degré tàngaay bi. xam nañ ne fii li ñuy gis sawara si day xonq wala mu am na ne nu mel, waaye sawara su ñuul kenn xamuñu amul ci àdduna, wala boog xamuñu ko. sawara su ñuul bi ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam di wax ni sawara su ñuul am na, science yeggul woon foofu. dem nañ nag ba science yegg xamle ne sawara am na degré bu muy yegg day weex, comme ni ko xadis bi waxee. yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne sawara weexoon na, tolloon na foofu dafa weexoon, jóge ci weex ga dem ba ñuul, xonq la njëkkee ñëw ci weex dem ba ñuul. science loolu la ñu wax, dañoo wax ne sawara am na fu muy yegg, sawara su xonq moom xam nañ ko, waaye am na fu muy yegg day weex, am na fu muy yegg day ñuul. te sawara si nii degré bi gën a tuuti mooy 1100 degré. tey soo taaloon sawara wala nga taal gaz bi 1100 degré la, mooy junni degré ak téeméer. loolu rek day rey nit. te sawara si àllaaxira yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne sawara si àdduna sii nii ni ak ni mu tàngee nii, sawara sële ju mag ja nekk àllaaxira moom la ñu woyefal degré bi. dañ ko woyefal di ko woyefal ba man juróom-ñaar fukki yoon. mooy sawara su àdduna si nga xam ne mën naa rey nit. nga xam ne kon sawara su àdduna si su fekkoon dañ koo gën a yokk degré bi, dañ ko doubler ful ko ba mat 70 fois, moom mooy nekk sawara sële. te tey ci misaal rek sawara si nga xam ne 1100 degré la, suñu yokkoon ko soo ko fois woon 70 fois day nekk 77000 degré. 77000 degré. te science day wax ne sawara su passé ay 12000 degré yooyu, maanaam daal li ñu wax matul 15000 degré, su passé foofu rek day yegg degré bi day ñuul kukk. te loolu amul ci àdduna, waaye seeni gëstu ci xam-xam wan na leen ne sawara su passé woon 12000 degré, nga xam ne am na fu muy yegg daal foo xam ne matul sax 15000 degré, day dem ba ñuul. te tey soo jëloon wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu wax ne sawara sele ni mu gën a tàngee bii nii, mooy ne bële lañ woyofal ba mat 70 fois mu nekk bii nii. kon tey soo woon bii ba muy 70 fois day mat 77000. kon ba tey da ngay gis ne ba tey la yonent bi waxoon mooy ñëwaat. kon day wane ne sawara sele ëpp na 12000 degré di dem, kon moo tax dafa ñuul. te noonu la ko science waxaatee ba tey. te ba ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax lu toll ci junni at ak ñeent téeméer ak lu teg, xam-xam yegg gudd foofu. doomu aadama yi sax xamuñu ne ba am sawara su ñuul am na, xamuñu woon ne sawara mën naa dem degré bi mën naa dem ba yegg ci ak ñuul. kon hadis bi daal wane na lu bari ak li science wax ne couleur sawara mooy définir degré tàngaay bi. ba tey loolu day feeñaat ci hadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. te loolu lépp kon muy gën a dëggal di gën a wane dëggug Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi, sawara si yawmal qiyaama wallahi yàlla nañ ci yàlla boole musal, yàlla nañ ci yàlla musal. li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ñaan di wax rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina azaban naar. ñaan googu wax nañu moo ëppoon ci ay ñaanam. mi ngi wax yàlla di ko ñaan mu defal ñu xéewal ci àdduna, defal ñu xéewal ci àlaxira, te musal ñu ci mbugalum sawara. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ci daan muslu lu bëree bëri ndax doy waar gum doy waar moom sawara, metti gum metti, tàng gum tàng. kon koo xamee ne yàlla defal na la xéwalug lislaam nga gëm, war ngaa sant ba fa sant yam. loo sant doyut, te ngay ñaan yàlla waxtu nekk nag nga faatu ci lislaam, faatu ci ngëm. te xam ne àdduna fii loo fi ñàkkoo dara ak lu metti metti, bi la yàlla joxee ngëm rek jox na la loo xamee ne ki ëppale alal ci àdduna te gëmut lislaam, yow li la yàlla jox moo ko gën a cher fuuf, moo ko ëpp njëriñ. donte amoo dara, waaye mu'min nga, ku gëm nga lislaam nga rek, yaa gën a risqué fuuf, ndax moom la mu am day jeex. te yow sa ngëm gi soo ci faatoo
yàlla dina la jox ajjana judul jeexati mukk. te ña gëmut moom lu ñu am fii fa ñuy mujj ëllëg sawara la, yàlla ci yàlla musal. te ni ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxee woon, yowmal qiyaam suñ jëlee ki gënoon a sonn ci àdduna, jullit bi fi gënoon a sonn, gën fee tawat, gën fee bari ay jafe-jafe, ñu sóob ko ci àjjana as ndiggante su gàtt. suñ ko génne woon laaj ko ndax mas ngaa dund benn jafe-jafe ci àdduna, wala mas ngaa dund dara lu metti, mas ngaa dund benn coon, da koy weddi. day wax ne mus ta dund dara lu metti ngir neexaayu àjjana. waaye tamit nag yéefar bi nekkoon fii ci àdduna gën fee neexle, gën fee xeewu, ëpp fi ay milliards, bànneex bu nekk mu mos ko. yowmal qiyaam suñ ko dugalee ci sawara as ndiir su gàtt génne ko laaj ko ndax mas ngaa daj mos dara lu neex ci àdduna, da koy weddi. day wax ne musta mos dara. kon loolu lépp di wane kon ñàkk solo ak àdduna, ndax fii lu mu neex day jeex. waaye tamit nattu yi la suñ borom di teg, te yow ngay jullit rek lu metti metti itam day jeex, te bànneex ba joy topp dootu jeex mukk. kon mooy ñun ñu gëm luñ sant suñu borom rek doyut, te ñu gën a sant yàlla, xam ne ñun ñëpp mënoon nañu nekk Abu Lahab mii nga xam ne yàlla classé na dossier am, te yàlla musal nañu ba nekkuñu Abu Lahab. kon nag ab jullit jaarul mukk muy jàmbat dara, waruñoo def dara kon lu dul di sant rek ak di wax alhamdulillahi rabbil alamin. kon li ci tege mooy wax suñu borom, wamraatuhu xamalatul xatab, mooy ak naka noonu itam jabaram ja, te mooy ummu jamil, moom mi nga xamee ne xamalatul xatab la, ku daan gàddu ay matt la ak ay dëkk di daan ko teg fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di jaar. maanaam daal moom ummu jamil moomu bañ gum bañoon yonent bi ak noonu gum ko noonu yeggoon na ci daraan bàyyi ba guddi ba mu lëndëm mu seet fi nga xam ne fa la yonent bi sallallahu alayhi wasallam di jaar di dem këram, mu fay teg ay loraange, lépp loo xam ne mën naa lor yonent bi daal, ay xeeti matt ak ay bant, ay dëkk, nga bëgg daal fa yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaaree rek yooyu daat koy gaañ. yooyu la daan def. kon suñu borom di xam ne fii nii ne moom Abu Lahab ak imraatuhu, te mooy ummu jamil, mooy jabaram ummu jamil, ñoom ñaar ñëpp kon dinañ lakk ca sawara. yàlla nañ ci yàlla musal. kon fii suñu borom daaneel sawar yi mooy fii jiidiha xablum min masad. fii jiidiha mooy nekk na ci doqam ga, doquk am ummu jamil moomu di jabar yi di soxnas Abu Lahab, xablun ab buum boo xamee ne min masad, buum la bu ñu raw. suñu borom yowmal qiyaam yàlla dina takk ab buum bu ñu raw ca doquk ummu jamil moom yi, buum boo xam ne ci dañ koy takk ca baatam ba, wommat ko jëme ko sawara. yàlla nañ ci yàlla bale musal. kon lii mooy mujjug suratul masad. saar yi fii la jeexee. kon ñu yamale suñ jataay tay bi fii, ñu leen xamal ne jataay bi ci topp ñu ngi ñëw ci suratul takwir, te mooy iza shamsu kuwirat. comme niñ leen ko waxee woon rek, tafsir bi niñ koy defee mooy saar yi ni mu wàcce woon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mi muy wàcc ni mu toftale woon noonu lañ koy defee. kon suratu masad su jàllee, kon saar yu wàccaat ci ginnaaw suratu masad mooy suratu takwir. kon ñu doon jox dig daje ba suñu jotaay bi di ñëw. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.